seen site Missirah TV gaaw leen gaaw ngeen abonné ci site bu baax bi site Missirah TV képp koo xamante ni bëgg nga am ay information yu leer information yi xew ci tàng-tàng bi rawatina li nga xamante ni mooy xutba Serigne Fallou Mbacké fii ci jumaay Missirah kon boog abonné leen ci seen. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki internet yi ñu baaxoo di topp seen Missirah TV comme ni ñu ko baaxoo ànd ak yéen ñëwati nañ nag comme ni ñu ko jàpp woon ci màggal gi ak seen émission yi ngeen doon bàyyi xel après màggal nag jeex na ñi ngi ñaanal ñëpp màggalu ñu ngi ñaanal ñëpp ñu fekkee waat koy ati at wax dëgg yàlla màggal gi neex na tubaarkalla macha allah gis nañ gars yi doon jàpp ci liggéey bi ñu leen di jaajëfal suñ gan yi nga xamante ni amoon nañ leen ci màggal gi ñëpp ku ci mel ni Serigne Makhtar Mbacké ñëwoon fii ci émission bi ak Serigne Cheikh Abdou Mbacké Serigne Chouaïbou Serigne Cheikh Djili ñi nga xamante ni jàppoon nañ ci liggéeyu màggal gi yëpp ak Serigne Cheikh Mbacké suñu animateur bi nga xamante ni moo doon jàpp ci liggéey boobu ba léegi ak ñi ñëwoon ci caméraman yi fi newoon ku ci mel ni Abdoulaye Diouf ak gars yi baaxoo àndal yëpp techniciens yi seexu na ñu ngi ziar ñëpp di leen ñaanal màggalu jàmm incha allah màggalu déwén incha allah bu soobee yàlla kon tey nag ñëwati nañ suñu émission ñi ngi dalal ndaanaan ci xasida yi ñu gën koo xam ci Serigne Cheikh Seck xasida mu nekk fii ci Missirah Mamor Diarra di fi def liggéey bu am solo di fi jàng ay xasaayit wax dëgg yàlla ñun moom nañ am ci jàngkat fi mu toll nii actuel boo xamante ni fu ñu soxlaa xasida rek bu ñu amee Cheikh Seck dañ koy amee nañ ko bëggee kon tey mbokk yi ngeen taaxeetlu bu baax ñu gën leen a xamale ak suñu gan gii di Serigne Cheikh Seck kenn di leen ko présenté nag fii ci Missirah ginnaaw bu nuyoo ak mbokk yi seetaan Missirah TV Serigne Cheikh Seck kon ginnaaw bi nga jàkkaarloog askan bi ñu ngi lay ñaan nga nuyoo ak yan kàddu ngay commencé. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima inna allaha ma'ana ahbabtu rabbal alamin ma'al amin wal amin والغدا ذكر الأمين لكالكالي وجسدي أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين والغدا ذكر الأمين لكالكالي وجسدي ناجيت ذا العرش العظيم بالعمر مع دور النجيم ولياك نبي عظيم وزناني عن عسادي نعبي توحيد الأحد قلبي يا رب الملتحد ولم يكلني لأحد في سفري وبلدي إلا يا قاد في سفر خلي وحيبي بسفر مستغنيا عن النفر بجنده في قلدي لم ينهوني مباشر وفيد رب باريس إبليس لا يباريس جند العسيس الأحادي لم ينهوني مباريس وفيد رب باريس إبليس لا يباريس جند الحسيس الأعادي لم ينهوني من اعترض أو من لقلبي مرض وليأخذ في الخرد ربي ما لم يجعدي الله كان لي بما يقيس لا لمس بما خادا ولي
خوتا بما خاد وخير رقادي الله كان لي بما يقيس لا لنس بما خادا ولي خوتا بما خاد وخير رقادي عديات الله المعين ساقت لخير اللعين واليوم بالله اليوحين من ساءه وفقادي مد لي الله البصر بجاي سيد البصر وليا يمنع ناصر لم أنه ما لم يفيدي علماني لا العالم مما يشاء من علوم وسباقيت لي بالقلوب منصرفا بسفادي ناجيت ربي الكريم بكتب ليس تاريم أنوارها وليروم أحمد خير سفادي الله رب العالمين صلى على العادل الأمين في الملأ المكملين عن روحنا والجسد الله رب العالمين صلى على العادل الأمين في الملأ المكملين عن روحنا والجسد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين barke Borom Tuuba Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na ko suñu doom yàlla jërëjëf wax dëgg yàlla bu ngeen déggee loolu rek jërul ñu leen présenté kan lay roy sëñ Cheikh Seck am na solo lool kàddu yi nga tàmbalee ak yan kàddu ngay nuyoo ñi lay seetaan ak say fans ñi nga xamante ni ñoo lay déglu. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sant Serigne Touba sant suñu ñaari waajur ñu leen di ziare bu baax te leen nuyoo nuyoo bi muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di nuyu mbokki àdduna bi yëpp mbokki internet yi muy rawatina Mesra TV gi ak suñ mbokk yi àndal ci liggéey bi muy sëñ Mame Ndiaga Niang ak Baye Serigne Gassama ak sëñ Ndaam Atta ak ñi nga xam yëpp leen teew ci liggéey bi te yàlla dawal ñu am ngànt di siyaare suñu gan ñi nga xam ne moom fekk jataay bi muy sëñ Moudou Khady Guèye ak Abdoulaye Diouf di siyaare mboolem askanu Mesra rek ñu leen siyaare baax leen ñaan jàmm yéen ngeen def ba ci kanam. mais Serigne Cheikh wax dëgg yàlla ku dégg kàddu yi nga fi commencé xaside yi nga yëkkati neex na loolu macha allah tabarakallah Serigne Cheikh njàng mi dafa doon loo xamante ni da nga koo dond ci say maam dañ doon jàng wala sa waajur wala da nga jékki-jékki njàng mi dab la. waa njàng mi de doon nañ ko xamuñ mbokk mu ko woon defit wala bokkoon jiit na suñu juddu njàng mi daal suñu mënee wax ne daal ak bëgg la moo ñu ci dugal loolu daal lañ ci yëg suñu bopp xam ne ak bëgg daal lañ ci moo ñu ci dugal waaye du luñ doon suñu waajur. mais bu fekkee ni ak bëgg la commencement bi nan la demee woon da nga jékki-jékki rek ne man war maa mën a jàng neex naa baat wala dafa am foo nekkoon ci ay kuréel wala yu mel noonu fan nga sondee sa bopp ba xam ne war nga mën a jàng. waaw loolu de xam naa bañ gën a tuut tànk loolu ñu def wàllum gone te ñu bay jaar ci nekk ci baasantu ci jàng ci mbedd yeeg ci koñ yi doon sax xam lu ñuy wax waaye dañuy fexe ba daaj ab daaj rek ba mu daanu te duñu xam lu ñuy wax ñu xam ne ak bëgg la ak lu sëriñ bi xëy na lu muy junit wala lu mu bëgg def ci ñun waaye boobu sax jotu ñoo dal sax baax moo waral bëgg fa la commencé. ndeysaan am na solo lool mais ci bi nga xamante ni nii commencé nga ko ba xam ni yow mi war nga mën a jàng sa baat neex na loolu macha allah da nga demoon topp ay jàngkat topp seen ginnaaw ba gëm ni war nga mën a fés
wala da nga jékki-jékki rek ñëw. waaw loolu de amoon na waaye yeex na nag ndax it dañoo newoon ci ab liggéey muy ndigal bay dañuy tënk ba doo moom sa bopp waaye daal ginnaaw loolu bañ xamee ne daal mën nañ cee am aw tur comme ñëpp dañ commencé am ñi àndal ba tey fi ko yàlla dogale waaye boo fekkoon tamit ñu man comme ni ko ñëpp defee waaye dafa fekk ne mbir moom boo ko bëggee faa nga am foo ko jaarale noonu la demee. mais ginnaaw bi nga xamante ni dugg nga ci njàng mi est-ce que gis nga ni après say mbokk accompagné nañ la ci wala say dëkkandoo wala ñi nga nekkal gëm ni yow war nga mën a doon jàngkat. waaw loolu am na ndax mbir boo koy def ba sab sëriñ bëgg ko dee ci soññ ak say waajur kon loolu kon mooy li gën mbir moo nekk rek gis ci ay kilifa dee ci soññ loolu mooy li gën te loolu am na. mais ginnaaw bi nga xamante ni xam nga ni yow instant bi yaa ngi ci biir sa baat neex na yaa ngi jàng xasida yi lan moo la jox kii ni la nga roy Khadim Gueye wala yow yaa dafa doon koo xam ne sa soppe la wala da nga gis rek li muy def neex la nga ñëw di ko roy. waaw suñu roy commencé wut ci suñu Khadim Gueye bàyyi mu liggéey xasida bàyyi mu liggéey jàngkat ci lañ njëkk commencé boobu ñun moom lañ xamoon waaye ci ginnaaw bi lañ jégg seen eer suñ Khadim Gueye ay eeram marqué ñool ñu soogu ci yàgg nañ ko yàgg te mënuñ koo gis ndax eer bu neex ni rek waaye bàyyi mu liggéey njëkk rek jàngkat. kon léegi kon bu fekkee ni Baye Modou Gueye nga njëkk doon roy Baye Modou Gueye ak Khadim Gueye lan nga jàpp ni yow Cheikh moom nga gën a mën ci ñoom ñaar ñu nga wax. waaw jamono yi ñu toll de mën naa ñaar yëpp waaye xam naa daal ki ma gën a siiwal moom ba suñu Khadim Gueye waaye mën naa ñaar yëpp waaw. mais roy gi nga xamante ni yaa ngi koy roy Khadim Gueye est-ce que yegg na ci suñu Khadim mu xam ne am na ku tudd Cheikh Seck dëkk Missirah man lay roy te manee na ko nii ndax Khadim Gueye loolu àgg na ci moom. waaw àgg na ci moom mais xam naa du ma ràññee bu baax ndax sëñ Mara mas na ma ko présenté ay yoon ba xam naa ko na ko yow lay roy Missirah dëkk. damaa xam nag man nag moom dem fa di ko xàmmee sax bu mu am waaye xam naa daal sëñ Mara présenté ay yoon xam nga ko na ko yow lay roy te mën na la loolu Missirah dëkk loolu am na. mais njàngam bi nga ko commencé ndax doxal nga lu yàgg door a am ay baas wala da nga doon def di jàng ay gont wala comme ni nga jàngkat di defee yàkkamtee dem ci baas bëgg a jël micro rek ni wane wu ni man damaa jàng nun nga ko doxalee wala da nga tëb rek di am ay baas. déedéet man moom mosuma dem ni kenn nag alma jàng damay toog ba ñu defloo ma ko tamit mbir mi tamit am naa ay baas waaye yàgg nañ ci yëngu te daw une baas ndax it lu baax moom foofu metti loo commencé lu ne da nga ci am ay jafe-jafe yooyu dund yu métti waaye loolu lépp jànkonte ne moom waaye teew dañoo xam ne mbiram sëñ moom faaw mu am ay jaay-jaay yu métti rawatina lu baax te lépp sëñ moom lu baax la waaye dem daal ci ay jàng na ay ma jàng te woñ ma ko yàlla doon loolu musul nañ ci loolu lañ koy bëgg nag waaw. mais ci biir baas yooyu ngay am baas yi da nga koy amee ci Missirah gi nga dëkk wala da nga doon génn feneen doon jàngi fan nga ëppoon looy jàng. waaw daanañ génn di jànge daañu génn jàng génn di moom mënoon na fenn lépp ndax day génn dëkk yi war mese ba tey jàngi génn nañu ba côté Kajoor yëpp dañ fa jàngi waaye du mese rek laal ne mbir daal dem nañ fu noonu den jàng fa xasida moom dem yóbbu nañ ko fa la jàng fa comme ni ko ñëpp yi defee. mais ci biir loolu bi ngeen xamante ni yaa ngi jàng ay baas yi nga doon jàng da nga doon waxaale temps comme ku soxla Cheikh Seck ñi nga xamante ni ñi ngi lay bàyyi ñi ngi lay seetaan ku la ci soxla da nga daan dem rek jàngi wala da nga naan tey bu ma waree jàngi temps lañ may fay ma jàngi wala noo ko doon doxalee. non loolu mos am na nit nanga nga may jox. mos am dem nañ ci baas jàng bu dee sax doxuñu dara. waaye dañ koy def liggéey yëpp sëriñ bi. waaye mos ñoo wax ak ñun ne ko mu jàng loolu ñu ne ko nang mooy jox mos am. boo ñu woowee ni jàng daal boo ñu heure sangam ñëw jàng. bu ñu noppee loolu ñu jox ñu jël loolu ñu jox ñu xam ne loolu yàlla dogal daal fii rek suñu ko daal def ko liggéey yëpp sëriñ Tuubaa. waaye mosu jël ak nit dara. jàpp nga ñaata nga njëkk a fay ci baas. loolu jàpp ma ko. mais xam nga rek des fois nit ñuy doxee gis nañ ni Sénégal fii ñu nekk valeur bi ñu war a jox jànkatu xasida yi te Sénégal leen koy jox ndax nag jotul yéen jànkat yi ngeen taxaw temps dëgg la da ngeen di liggéey waaye ndax jotul ku leen daggaloo seen ay nelaw seenub liggéey ngeen dem ci baas fanaanee koo jàngal ndax ku leen dégg li ngeen di wax dëgg yàlla neex na tubaab fakkaala macha allah est-ce que jotul ngeen teg ko ci yoon ba ku leen soxlaati jaar fi mu war a jaar ngeen xam ne bu ngeen di jógee ci baas ba tey lii dina leen fa toppee. waaw yëf yi dafa yaatu léegi te mbir mu bu yaatoo ka xam na ci bokk ka xamul na ci bokk am ñoo xam ne moom
dañ ci sóobu rek waaye xamuñ dëgg-dëgg li ñu sóobu lu mu doon te di doo wanteer la nga yor te jàpp naa li ñu yor ginnaaw alxuraan mooy gën ndax ko doon bind joo sonal lool nit it gàncax yi ñooy defal jàng yi ñoom ñoo la xam ne li ñu def li yombut te yàlla dogal muy doon liggéeyam nag bu ñëw lañ ko jox wàcc waaye xam ne kii kat li man liggéeyam sëñ bi la te sëñ bi moo digloon ñu koy jàng ku sa baat neex te kat sëñ bu ko ba mu koy bind daa bëggoon ñu koy jàng bu ñëpp toogoon kenn du ko jàng baa ñu koy jàng nit ñu ko dégg ñu koy dégg sax wala njaraw di ko dégg sax dañ ciy jëriñu kon ñu koy jàng wane leen jox cër bu baax liggéeyam sëñ bi lañ bëgg a feesal foofu rek waaye mën nañu toog comme ñëpp waaye yàlla mooy booy liggéeyloo daa am fu mu lay jaarale noonu la ñu fi demee waaye daal may gën a soññ daal mbokk jàng ñu gën a fonk yëf yi ñu def bu baax te xam ne lii du lu ñu wante foo dégg jàng dem jàng yëf yi xalaw nga dem si yoon tamit baax na waaye tamit daal gëguñ ko jox cër te xam ne nit ñi ñuy def leen lu bokk tëg xasida dañ ciy sonn loolu def ca ba def ci lu ñu kon yëf yi boo koy def tam jub ci lu baax war na laa jaral bu baax nga xam ne li nga def ñor na la ndax loolu mais ginnaaw bi nga xamante ni Cheikh Seck dugg nga ci njàng mi ba xuus ba ci biir da nga créer benn kuréel boo xamante ni foo jëm ñoo lay topp wala da ngay def rek boo waree dem wala njàngum rajas nga looy def parce que li nga def léegi ci commencement émission bi wax dëgg yàlla neex na lool ci rajas bi da nga yem ci rajas bi wala da ngay jàng aw am say awkat yooyu àndal foo jëm wala nu mu demee. waaw yéen jàng moom boo koy def war ngaa mën naa def war ngaa rajas war ngaa mën aw kuréel bi nag am naa ñu may àndal ñooy it dañ maa bëgg rek ngir xasida yi du lu mu leen jox du lu mu leen jox wala lu mu leen wax dañoo gis ma ne ci liggéey bi ñoo xam ne kat ñoom war a jàppale ndax doomu dëkk leen te doomu dëkk leen te liggéey bi sëñ Tuubaa moom foofu la ko nit mën a defee waaye yàlla dañoo bëgg ci démb ñu xam ne yëf yi kat buñ la jàppalee seen bopp lañ jàppale ñu jàppale ma ngir xasida yi ak liggéey bi ñu ànd muy liggéey sëñ Tuubaa waaye du lu ñuy formé daanaka formé rek ay kuréel mënu ñàkk nit it boo dee ànd ci loo xam ne daal la nuru yomb te yombut faaw nga koy waxtaane di nas di nocci waaye daal dañ ko def muy seen yëfi bopp xam ne njiit mënut a ñàkk njiital ma di ma jàppale ci lu bare bare ginnaaw loolu xam naa ni rajas bi neex na lool macha allah waaye yàkkamti nañ njàng aw mi xam naa bay wa aw ga di wàcc di commencé ci ndax nit ñaa ngi koy xaar waaye Serigne Cheikh Seck am nga sa air bopp wala air boobu amagum ko nag waaye maa ngi xalaat di ci daaj waaye amagum sama air bopp bu fonde daal amagum ko am naa air yoo xam ne dama koy xalaat waaye daal du ma ko daal loo xam ne lu suuti la ba nga xam ne foofu maa jàngal mu nga jàng continuer danga ko bëgg a togg daal ba mu ñor waaw ndeysaan macha allah am na solo loolu wax dëgg yàlla Serigne Cheikh Seck actuellement jamonoy coronavirus la ñuy jógee ku ne xam na ni arrêté woon nañ njàng mi bâche yu bari amatul màggal yu bari amatul noonu ngeen ko doon dundee yéen jàngkat yi. metti lool ndax it mbir bu fekkee ca ngay sa taraanga nekk waa boog ca ngay aju lu bari bu ñu aayee bay moom gàllankoor lañ te nit li mu bëgg boo ko xañee rek. handicap nga ko loolu moom dara nañu bëree bëri. Cheikh Seck da nga am beneen liggéey booy liggéey bu dul jàng wala jàngum xasida yi rek ci nga féete. man maa ngi ci beneen liggéey maa ngi ci ndigal sëriñ bi fu mu xëy la mu xëy fu mu gont la mu gont la ba noppi bala koog sama liggéey defar appareil defar téléphone. réparateur. waaw réparateur am na solo xam naa bu fekkee ni rek jekk nga yow ak say awkat suñ ko mënee àndandoo rek jàngkatoo njàng moom aw mi. nga mosal ko ñi nga xamante ni ñi ngi bàyyi xel xam naa bu ñu sañoon sax kàddu yi du bari dañuy gën a yaatal njàng mi ndax ñu bëgg nañ ñu gën a xam kan mooy Serigne Cheikh Seck. xam naa bu fekkee ni jekk ngeen rek ngeen yëkkati ko incha allah. bismillah. wajjahtu kulli ila zil fadli wal minani abdan xadiman lahu bil fardi wa sunnani wajjahtu kulli ila zil fadli wal minani abdan xadiman lahu bil fardi wa sunnani wajjahtu kulli ila zil fadli wal minani abdan xadiman lahu bil fardi wa sunnani wajjahtu kulli ila zil fadli xayril aalamiin fi xidmati xayril aalamiin bil fardi wa sunnani hamdi wa zikri
لباقي لا شريك له على مجاورة المنجي من الفتن والمنن هداني الله بالماء وأذكر غير زرق ولا حزن ولا كسل وجعت كل غير العالمين هدت غير العالمين هداني الله بالماء وأذكر غير سرك ولا حزن ولا كسل وجعت كل للفضل والعالمين عبد الخديم الحمد لله رب العالمين على محمد من خير البشر أكرم ذي الفضل والمنن بالفرد الحمد لله رب العالمين على محمد من خير البشر أكرم ذي الفضل والمنن عبد الخليل الحمد لله رب العالمين على محمد المن بغير بسر أكرم الحمد لله رب العالمين على محمد المن بغير حسني على الله والإكرام بازلا وكان لله به سير الحمد لله رب العالمين على من بغير البشر أكرم أطعت أصحاب الخير في أمان وتابتي نفس لي قلبك الحمد لله رب العالمين من بغير البر أكرم قاد ما غاب برد ووعدا من زانني سرمدا إلا لا الحمد لله رب العالمين من بغير البشر أكرم قاد ما غاب حر ووعدا من زانني سرمدا الحمد لله رب العالمين من بغير البر أكرم إلا نبي خدوما
من بخير إلا جنابي قل بسماء باق ودادي بلا نكر ولا الحمد لله رب العالمين على محمد من بخير بنا أجد جاعل بالماء ومن المدافع والأرماح متزلي الحمد لله رب العالمين على محمد من بخير نبي سلمت من كل حمدا انزل العنزل العدوان والعزل الحمد لله رب العالمين على محمد من بخير نبي أنحى إلهية بالنبي به جادلي بالفرد والزمان الحمد لله رب العالمين على محمد من بخير نبي أنحى إلهية بالنبي به جادلي بالفرد والزمان الحمد لله رب العالمين على محمد بخير البسر أمان barke borom Touba. jërëjëf wax dëgg yàlla njàngum rajas mi neexoon na lool macha allah waaye nag wax dëgg njàngum aw mi leer na awkat yi li ñuy wax leer na macha allah xam naa gars yi neexu ba neexu waaye ñoom rek ko jox micro mooy loolu. mu def lu leer ci guddi. Serigne Cheikh Seck ndax yaa ngi def répétition. répétition gëj nañ ko def yàgg na lool gëj nañ ko def waaye daan nañ ko def waaye gëj nañ ko def gars yi nag fi ñu ne dañoo. man ba nga xam ne foo leen ko rek ñu fekk la foofu ndax bëgg ñu ko bëgg. affaire bi yàgg la wala nu mu demee noonu ndax wax dëgg yàlla li gars yi di wane mel na ni ak déggoo am na ci lool. waaw bëgg-bëgg moo demee noonu li ngay bëgg da lay jaral dañ koo bëgg moo tax loo yàgg def rek te bëgg ko moom suñu borom la ci dimbale moo la demee rek waaye répétition moom gëj na ko def loolu. Sëñ Cheikh Seck secret jànkatu xasida ndax ku dégg li ngeen fi wax dëgg yàlla xam ni. seenum ndaw bi ngeen ciy toll taxawaalu wu leen wëndeeluwu leen ñàkk jàng wala leneen xasida yi leer naa ñu ngeen doon wax fan ngeen débuté sëñ Cheikh Seck sam njàng. fan lañ ko débuté comme ban année wala. waaw kañ nga commencé jàng. année bi moom jàpp ma ko année bi jàpp ma ko. lan nga doon jàng alxuraan wala. waa alxuraan lañ jàng ndax xasida ba nga ko ma jàng faa nga jàng alxuraan. jàng nañ alxuraan li ñu war a xam lépp xam nañ ko. waaye yow nekk ci loxoy tarbiya daal jàng nañ alxuraan daal bañ dañ ak réer daal waaw. ci diirum njàng mi da nga ko boole woon jàng ak liggéey wala da nga nekkoon daara ji féetewu fa rek di jàng. waaw jàng ak liggéey ñun daara tarbiya lañ nekk ñuy jàngal di ñuy liggéey loo di ñu yaraale. ginnaaw bi ngay demee ba xamante ni yow njàng mi dugg na la da nga dem rek laaj ko sa kilifa gi nga nekkaloon comme da nga ne ci njàngum tarbiya yow nga newoon te ku ne xam na ni daara di doxee. da nga dem laaj ko ci ba mu jox la ndigal wala moom moo la dégg ngay jàng mu dem ba xam ne kii lii war naa ko jox ndigal wala yow yaa demoon laaji ko. waa laaj gi moom ndigal amuñ ko ci waaye dañ cee yëngu gis bu ñu koy def mu am ci mbégte loolu dañuy soññ ñu xam ne bëggam la waaye laaj ndigal daal moom bañ jox ñu ci nga mën nga cee liggéey defuñ ko moom. ndaw li nga xamante ni mi ngi xool Cheikh Seck tey bëgg a doon jànkatu xasida nekk xale. tey su fekkee ni am nga loo koy wax ban yoon la war a mën a jaar pour man lu mel nii. waaw yoon yi dañuy moom doone murid rek ku ñu la gis nga murite
te li ngay def bu nga bëgg ko ndax xasida yi ndaw ñëpp jóg jëm ci fi mu toll nii waaye daa am ñu ko suñu borom jagleel ndax doon na ku neex rek nga jàng xasida moom suñ bee tànn ñi ko war def ndax it ñi ko bëgg bari na waaye xëy na man ngi nëw fi waaye daal li may jox ndaw ñi daal ñu tege ci fonk xasida yi jaamu yàlla ndax sëñ bi ci loolu ne moom tey xasida ku ci nekkoon ngaa jiital jaamu yàlla fonk say waajur joxe respect bu ko defee yaakaar naa danga ci am ngërëmu sëñ bi sëñ Cheikh Seck instant bi nga toll yaa ngi formé ay jàngkat comme yow wala am na ay xale yu topp sa ginnaaw nga leen di formé wala yow da ngay jàng rek nii waaw gars yi nit bay koo jox mi ko mu jàng xëy na gis gi ñu ci gis mu nekk ci moo leen neex ak it ñu xam ne lii lu baax la ba tax ñoom it des fois fu ñuy jàngi sax wala fu ñu war defee ay rajo daana jox diw ak diw kaay jàng ñun ñëpp day ay jàngkat lañ bëgg gi moo tax ñu mën a jàng ñu ci lu mu bëgg du ci mën a jàng ñoom ñëpp ay jàngkat lañ ginnaaw bi nga demee ba xam ne mën nga li ngay def tubaarkalla macha allah da nga organiser tey sa staff bi nga xamante ni tey bu fekkoon ni da nga soxla Cheikh Seck tey ni dama bëgg tey mu jàngal ma tey moo xam ngont la wala moo xam baas buy fanaan la tey ban yoon ngay jaar ku bëgg ku ma jàngal amul fenn foo jaar fu man loolu am na ñu ma ko yàgg a imposé waaye mbir moo gis na dogal suñu borom da ciy am loolu yàlla dogalu ko waaye képp ku ma bëgg jàngal daal ba ma contacté wala sama gars yi ko ci contact da nga mooy jot waaye daal comme ça ay menaces rek yoo daal moom amaguñ ko am nga ay groupe soppe yoo xamante ni nii comme ni ñu ko baaxoo di gisee léegi nga xamante am ay kuréelu soppe yoo xam ne naan ñii soppe sëñ Cheikh Seck lañ wala tey soppe dëkkandoo la wala ñi nga xamante ni ñoom nga dëkk rek ñooy def saa boo jógee ñu jóg ay soppe am naa ko bari naa ko lool dëkk bi rek ñu génn dëkk bi waaw rawatina samay mbokk ngay bokk ab groupe sax ñu nga yëkkati lu xasida nga say soppe lañ te am ñoo xam ne walaay doo mës a gis dañuy dégg ngay jàng rek ñu lay bëggee di la doon soppe ay soppe moom bari nañ fi dëkk bi wax dëgg yàlla mais est-ce que jotul tey nga regroupé soppe yooyu tey nga xamante ne nii Cheikh Seck dañ naan ñii ñooy soppe Cheikh Seck ñu tënk ci benn kuréel parce que gis nañ ni yoon la boo xamante ni jàngkat yi ñu ngi koy def tey dem sa soppe yooyu dem ba ci def ay ngont feneen ak feneen pour xamee gi gën a bari est-ce que jotul ngeen def organisation boobu waaw loolu dëgg la xam nga nit ku ne daa am nu ko yàlla bindee te mbir it boo ko forcé rek mën naa am xëy na doo ci am ngërëm sëñ bi te li gën a rafet mooy nga bàyyi nit ki nga xam ne moo soxla mu def ak boppam mais boo ko imposé mën naa dem ba def loo xam ne mënu ko moo tax ñu bëgg ñu doxee noonu dañuy bàyyi daal ba nga xëy ki ko soxla nam ko man mu def ko noonu mais boo ñu ne ko nangam laal bëgg may te fekk dem mënu ko da nga koy sonal gis naa ñu ko defee waaye man yooyu daal defal lu ma ko ndax it nit loo ko bëgg may lu baax it xëy na da nga ko fekk jotaay yoo xam ne wala milieu ba nga xam ne dina du la mën a gàntu te boo ko joxee mën nga ko sonal moo tax ñu bëgg nag daal bañ defal ñu ko daal bàyyi daal ba ñoom ñu créer seen bopp mais est-ce que jotul tey li ngay wax ni mu neexee nga jéem a fondé na ngay instant bi nag damay génn fipp créer sama air bopp est-ce que jotul nag nga taxaw ci guddi yi seex an koy jot na ñu ngi ci waaye yëf yoo gis daa ànd ak dogal ak sabab ak bis ba bi doon ak waxtu bi doon ñun yàkkantuun dara moo tax daal dañ ko bëgg a togg ba mu ñor ndax it bàyyi ko fi dégg ma wasallaaw am na fu mu kum roy booba am ba mu yëfi boppam ñu ngi ci di ci góorgóorlu di ñaan nag suñu boobu dafa ñu ci barke bu ñëwee rek yëpp mën a sotti ci jàmm. xam nga actuellement fi ñu toll nag ku ne xam na ni affaire génne cassette ni ko gars yi daan defee xaw na am nu mu demee léegi ndax Cheikh mi ngi insister ci loolu comme jékki-jékki génne cassette wala yu mel noonu def comme vidéo clip comme ni ko gars yi defee ndax yaa ngi ci loolu wala def nga ko ba pare. waaw loolu defaguma ko waaye ni mu koy imposé ñu bari bay ay journaliste bari ñu may wax naa ma doo def cassette ak yàgg ci marché bi ndax nii la xam ne waaye daal man daal damaa def sama bopp ab Baay Faal daal ba yàkkamti dara rek xam ne loo yàkkamti rek mën naa am mu rëcc la waaye boo defee ndànk ba daal fa nga ko yàgg boo jotee mën a yàgg yow loolu. ci génn cassette bi da nga ni comme damay roy ndax du kon da nga bëgg a xaar ba comme ni nga ko waxee yaa ngi ci toggum air génnegul ndax da nga bëgg a xaar ba air bi génn wala. waaw loolu muy gën ndax it boo jàngee air jàmbur ab cassette am ñoo xëy na buñ ko bëggee déglu mën nga dem ci air ka ngay roy déglu ko waaye daal li gën a rafet daal mooy li gën moom pour man am sa yëfi bopp air boo xam ne yàq moom sa bopp nga xam ne koy dugg da xam ne léegi di ko jàng. ci commencement bi da nga ne ma bi ngay débuté njàng yaa ngi doon topp ku mel ku ñuy wax Baye Modou Gueye doon ko roy kon ndax tey su ma bëggee dégg njàngum Baye Modou Gueye ku ne xam na ni
yàlla na ko yàlla yërëm ku ne xam na ni tey am na ñoo xamante ni fu ñu déggee eeram dafay am lu muy def ci ñoom ku mel ni ndaw lu mel ni yow Neex Baat doon ko topp am loo xam ci moom ndax mën nga ñuy may eeru Baye Modou Gueye ndax mbokki Misri TV xam nga rek comme ni ñu koy waxee ñoom moom bëggul dara di leen rëcc ci dara te comme nag tudd nga ko buñ sañoon nga yëkkati ñu eer bi mbokk yi nga ñu taaxeerlu rek nga may leen eeru Baye Modou Gueye nga ànd ko ak sa gars yi wala bu eeru rajes lay doon rek mën na doon ay jàng xasida waaw incha allah ndax loolu moom danañ ko mën ndax Baye Modou Gueye suñu waajur la woon te daañuy digal lu baax te bëgg nañu loolu wax dëgg yàlla kon loolu nañ sawar lool kon xam naa ni waxtu wi mi ngi sori nga yëkkati ñu eeru Baye Modou Gueye après ñu delluwaat ci sa air bi nga xamante nii nag moom nga gën a dund muy Khadim Gueye man xamee la ci nii après soobee yàlla bu Baye Modou Gueye bi jeexee bu daanee rek bëgg nañ après nga yëkkati ñu Khadim Gueye comme ñu continuer ko yëkkatee ko jotaay bi après ñu tàggoog mbokk Misri TV wax dëgg yàlla jotaay bi neex na lool bu su ñoom muy gën di yaatu ñi ngi jéggul sax ci tardement yi parce que heure bi ñu waroon a commencé xawoon na kii mais nag waxtu jàmm ak pexem yàlla ak dogalam kon rek nga may ñu eeru Baye Modou Gueye waaw bismillah inni axolo wala yamilo liman yasolo maal diraya inni axolo wala yamilo liman yasolo inni axolo wala yamil liman yasolo mal jiraya inni axolo wala yamil liman yasolo أجيب دعايا يا ذا الجلال يا متعالي يا خير والي أجيب دعايا اللي دعا ما وزير سلام لا إله إلا الله اذكر غلام وبنايا سلي دواما وزد سلاما واذكر غلام وبنايا يا ذا الإرادة يا ذا الإفادة لا إله إلا الله للزادة لبيتنا يا ذا الإرادة يا ذا الإفادة خلي زادة لبيتنا يا اقتداء بلا نايا بعذائي طيب خدايا يا بغنيما إلا جفايا طيب عذائي طيب خدايا يا سلوجودي كل
وجود وجل وجودي فوق الدايا أفاد بلا كرايا للمراد يا من أفاد بلا كرايا عدل المراق للقرار زورا لكل رايا إن القرار عبدا زورا لكل رايا واذكر كلامي وما كلامي مالاني ولا امترايا واذكر كلامي وما كلامي بلا مالاني ولا امترايا سدد لساني نوير جناني في أماني وزيد برايا سدد لساني نوير جناني في أماني وزيد برايا سدد ديرا لقوت مايرا تكفي جورا لمن يرايا لقوت مايرا تكفي جورا لمن يرايا أنقذ عيالي من دلال بالعلال خليل سرايا من دلال وبالعلال خليل سرايا اللي عتاب قل للكتاب يقبل ما تاب يا سرايا إني تاب قل للكتاب واقبل ما تاب يا سرايا يا خير ربي خير المراد لا يبدأ قلبي بدا تدايا يا خير ربي خير المراد خير المربي تيبدأ قلبي بدا تدايا صلي وسلم على المرسل لا كل ياشم بلا انتهايا صلي وسلم على المتمم
suñ caméraman bi sax dafa mel ni dafa mujj xam nga rek dugg na ci biir ndax xam nga moom foo tuddee Baye Modou Gueye am lu yëngu ci moom. nag du kat la ko doon àggalee. macha allah Serigne Cheikh lan moo tax nga jékki-jékki rek nekk di roy Baye Modou Gueye ku ne gis na ni ci man lan moo tax nga jékki-jékki dem ci Khadim Gueye wala metti gu metti la wala compliqué gu compliqué ci yéen la wala da nga gis ni Khadim Gueye moo gën a yomb xaar ma dem lan moo waral loolu. waaw loolu de xëy na yàlla dogalam yàlla mooy am ci mbir nga commencé comme nga guddal baaku ne da nga naan siin mbir moom est-ce que la da ngay xool loolu nekk ba mu yàgg étape daal par étape daal xanaa lu yàlla dogal la waaye Baye Modou Gueye bëgg gi moom mi ngi fi mën gi mi ngi fi dañu xam ngeen mën ngi mi ngi fi jàng moom benn yóbbu ci jàng benn yóbbu ci jàng awoog jàng resek jàng ko yëpp a jafe ndax kii jàng ku ne faaw nga def kàttan nga am nga def waa kàttan wax dafa metti nga wax ñëpp loxo rek dafa njëkk metti waxuma laa sama xel war a fee nekk lépp war a fee nekk waaye xëy na daal suñu jàng suñu erreur suñu Khadim Gueye xëy na yàlla moo ñoo dogal bi waaye ba tey bëgg Baye Modou Gueye mu ngi fi den sax dañ koy jàng sax mais Serigne Cheikh bu fekkee ni nit da la woo ci baas nga war a jàng comme yaa ngi koy wax léegi jàng dafa metti dafa am yenn lekk yi ngeen di taamu wala lu ngeen dundee comme yu mel noonu da nga naan ko tey lii ngi toggal comme ni ko jànkat yéen yi defee wala yow da ngay jël say ànd ak say awkat rek dem loo fekk jàpp ci. waaye ñun ay Baye Fall ay doom nga ni ma ko waxee rek ñun amul lu ñu taamu ñun moom bari na jàng yoo xam ne dañu taamu lu ñu lekk bu ñu jàng ñoo xëy duñu lekkee macaroni wala spaghetti wala cere dañu am problème moom yëpp yàlla ma ci musal man moom ni moom lu muy lekk loolu di paan man moom yàlla dimbali ma ci loolu wax dëgg yàlla mosuma koo sant lekk dara ba mu ba yëg daal lii moom tee mën a jàng yow gum sama bopp daal. xam naa nag dañuy enseigné na xam naa waxtu wi mi ngi dem bëgg nañ nga duggalaat ñu ci Khadim Gueye kon ñu waajaat ko rek xam naa ni jàng metti na kii na waaye nag waxtu wi sëñ Cheikh Seck daayira Mawahibou Nafih bi ñuy dégg bi nga xamante ni jàngkat yi xasida yi tënku nañ ci bokk nga ci wala bokk nga ci. waaw ñu ngi ma ci wax na nga mbokk ci njiit la sëñ Cheikh Mbaye Diouf ñoom sëñ Ousmane Diouf ak ñoom Mbacc Diouf ak ñoom ñëpp ñoo ko ngànk ñooy sëñ yaakaar naa suma Diouf Cheikh Mbaye Diouf mooy binde maa ngi ci waaj bokk incha allah fan yi yàggatut incha allah yàggatut mais gis nga ni daayira bi am na lu muy opteel jàngkat yi am na avancement wala. am na avancement gis naa seen doxalin nag it dara gën ñaar liggéey ba ngay def rek ngeen toog yi benn suñu yëpp ngeen daje di fàttaliku sëñ bi di wax mi dem sëñ bi te loolu mu ngi fay feeñ te day yokk ab xamante bu bëree bëri xam naa kon bëgg naa ñu waajalaat rek eeru Khadim Gueye bi waaye nag dafa am benn ci seen eeri boo xamante ni nii xam naa ne moom bay boo rek ñu tàggoo ko muy soxna jaara bi nga xamante di nga ko faral di yëkkati ci Khadim Gueye ñu gis bu ngeen koy yëkkati xatar bi ngeen ciy àndal Khadim Gueye c'est fini la mais eer boobu dafa doon man ku mel ni man eer boobu daf may dundal ci seenum njàng dama koy faral di bàyyi xel lu bari ci seenum njàng ak ni ci gars yi di taxawee kon bëgg nañ rek nga yëkkati waatal ñu ci Khadim Gueye ay xasida après ginnaaw loolu bala ñoo tàggoo nga yëkkati ñu nag soxna jaara bi وننجو به دنيا وأخرى من الكرب ننجو به دنيا وأخرى من الكرب وننجو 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 به دنيا وأخرى من الله جاء الحق قل الحق في زعبه باق مبين الله يعني من زعبه من الله جاء الحق قل الحق في زعبه وننجو به دنيا وأخرى من الكرب
كتاب به نرجو من الله رحمة وننجو به دنيا وأخرى من الكرب كتاب به ننجو من الله رحمة وننجو به دنيا وأخرى من الكرب هدونا من المولى خير مطلب وفزنا به في كل لدب وفي جلب ننجو من الله رحمة وننجو بدنيا وأخرى من الكرب لقد جارك الذنب هي عزة لنا يقينا به المولى عسى كل شيء دعبا لقد جارك الذنب لنا يقينا به مولى عسى كل شيء دعبا إذا ما تلونا الآن بما اغتفى على خيرنا من سر به الجاهل بالعباد قد ترك الذنب داخل عزة لنا يقينا به مولى أسلم النسيد خارنا به الأعداء أضرا وخادنا إلا الأكرم الوهاب في البعد والقرب باقي العزة لنا يقينا به مولى كل زيد كفراقنا الأعداء هو الزاك والبلاء به ونلنا الخير بابدا انتفى الجدباء غزارك سنبا تلنا يقينا مولى أسى كل ذبرنا به ممن هدنا تلاقيا بجاهل الذي أمدى غار خداد عباد ممن هدنا تلاقيا بجاهل الذي أمدى غار خداد عليه صلاة الله جل جلاله بأزابه أنهار لأبدل العزبان صلاة الله جل جلاله بأزابه أنهار لأبدل العزبان عليه سلام الله
ما دام مصطفى وما لا ينال المولى به أصحاب صحبه عليه سلام الله ما دام مصطفى عليه المولى بها تبسم عليه سلام الله ما دام مصطفى وما لا ينال المولى به ألعب صعبه عليه سلام الله ما دام مصطفى وما لا ينال المولى dëggul tànki Mustafa Sëriñ boo fi doy loo tey dëggul tànki Mustafa loo waay ngoy ci dunya tey lu dul Bamba baatinul Sëriñ boo fi doy loo tey dëggul tànki Mustafa Bamba baatinul Sëriñ boo fi doy loo tey dëggul tànki Mustafa ndeysaan jërëjëf amatina solo wax dëgg yàlla wax nga fi lu neex tey wax dëgg rëccuwul lan lañ doon taamoo émission bi pour inviter leen ci wane ngeen ci Pastef yàgg ñi nga àndal waaye nag dañu li olof di wax rek naan li duuf ci nag wi xajul ci cin bi wax dëgg yàlla ku ne xam na ne sax nag benn nag moom ban koy rey benn cin taxul waaye nag nañ ñaan yàlla bàyyi ñu fii ba ci kanam ay émission fas neen ni nga ko séq ak jànkat yi nga àndal Cheikh Seck kontaan nañ loolu wax dëgg yàlla yan kàddu yi cant ngay am ci ñi nga xamante ni ñooy say fans ak ñi nga àndal après ñu jeexal émission bi insha allah comme ni ma la ko waxee woon ak soxna Diarra rek insha allah waaw kàddu yi sant yi de ñu ngi ci gisal suñu sëriñ Cheikh Mbacke Ismaïla di ci teg suñu waajur jigéen ak suñu rek di siyaare ñi nga xam ne moom yàlla dogal ñu bokk liggéey ko sëñ Tuubaa yi di leen ko siyaare ba di leen ñaanal baax suñu boom gu leen yàggal nga seen fan wéral seen cër di siyaare waa Mesere TV gi nga xam ne ñooñu dalal fii def liggéey bu am solo ci Mesere rawatina tund Mesere yëpp leen sant bu baax suñu boom dem ko def ko ay télévision yu bëree barki Xaadim Rasul barki xasida yi di siyaare waa dëkk bi ñëpp góor jigéen mag ndaw wax di yàlla ñëpp ñu bëgg ñëpp ñuy safoo ñu ngi daal suñu borom mi nga xam ne borom jàmm yàlla defal ñëpp jàmm yàlla na ngërëm Sëriñ Tuubaa bàkki xasida Sëriñ Tuubaa yi jërëjëf am na solo lool Serigne Cheikh Seck kon tey mbokk yi ñu ngi ko àndoon noonu ak Serigne Cheikh Seck xasida tey fii ci seen plateau Misra TV amaat na nag mbégte ak kontaan bu baax ci Cheikh ak équipe bi mu àndal di sant bu baax suñu cameraman Abdoulaye Diouf ak technicien yi àndal yëpp ñu ngi ziar gaay yëpp kontaan nañu wax dëgg yàlla kon léegi nag waxtu wi jot na ñu jéem a tàggoo rek yaatal leen plateau bi Cheikh ak gaay yi mu àndal ñu yëkkati soxna Diarra bi insha allah ñu tàggoo jërëjëf nala raayu ngëneel waa nga Tuuba ba yor na ko tey Alaaji Falilu mooy xalifa billaay raayu ngëneel waa nga Tuuba ba yor na ko tey Alaaji Falilu mooy xalifa billaay Diarra bismillah ay ma jóg man sant amu jigéen ñi ci dunya Jaaratullah man sant ay amu jigéen ñi ci dunya Jaaratullah ma Jaara gi ñépp ko gàttul sant amu jigéen ñi
cantu war di ko way boole ziyaare ka ñaanal soxna jaara gi ñépp ko gàddul cantu war boole ziyaare ka ñaanal jaaratullah soxna jaara Porokhane dara budul ko nak sunu maam ni pujar ci jaaratullah soxna jaara Porokhane boole ziyaare ka ñaanal jaaratullah jaara raayu gënel waa nga Tuuba Aji Falilu mooy xalifa billah raayu gënel waa nga Tuuba Aji Falilu mooy xalifa billah jaara raayu gënel waa nga Tuuba Aji Falilu mooy xalifa billah raayu gënel waa nga Tuuba mi ngi Tuuba na ko tey Aji Falilu mooy xalifa billah Ndamba raayu gënel waa nga Tuuba Aji Falilu mooy xalifa billah raayu gënel waa nga Tuuba mi ngi Tuuba si doyal na ko tey Aji Falilu mooy xalifa billah dimbal ak yërmande ba adin sax Muntaxa ngi la koy ñaan ba abada yaay borom Tuuba dimbal ak yërmande sax Muntaxa ngi la koy ñaan ba abada yaay borom Tuuba dimbal ak yërmande ak baat ngi la koy ñaan ba abadan yaay borom Tuuba dimbal ak yërmande Seex Muntaxa ngi la koy ñaan ba abadan yaay borom Tuuba ngi la koy ñaan ba abadan yaay borom Tuuba ngi la koy ñaan ba abadan yaay borom Tuuba koy ñaan ba abadan yaay borom Tuuba ngi la koy ñaan ba abadan yaay borom